salaamaaleykum wa rahmatullah Mbacke ñu ngi ziar bu baax a baax di leen ndokkeel di leen jox seen wàccuwaay. Un message de diabolisation, mais c'est un message de conscientisation de la jeunesse, surtout musulmane et mouride. Mais aussi c'est une alerte boo xam dañ koy def envers eux pour nu bàyyi xel ci li nga xam ni moom mooy li nga xam ni jamono ji dafa da ciy fës te mooy crise des valeurs parce que tout cela base am du lenn wala boog li ko jur du leen la crise des valeurs. ci vocal maa ngi dégg mu ne au début daan nañ fêter fête boobee mais d'une manière en tout cas acceptée par l'islam, d'une manière acceptée par le mouridisme, parce que buñ daan ñëw dañuy toog en tout cas leew yu ni mel. Maintenant léegi nuñ koy fêter dafay dépasser wala boog c'est une manière boo xam ni l'islam da ko dàq. Dans ces jours la plupart des jeunes filles en tout cas ci jour boobu ci la ñuy dévierge ñi nga xam ni tamit mosuñoo am kii yu mel noonu tamit ci bés boobu lañ ko kii nga xam ni léegi bésub mooy yàlla lañ ko gën a jàppee sax que bésub dundal mbëggeel. En réalité bésub dundal mbëggeel lañ ko tuddee, mais en réalité dans la tête des gens qui se disent cela, dans leur tête c'est moom li ci nekk mooy bésub mooy yàlla la. te it dañoo toll foo xam ni comme on dit, il faut appeler les chats par leur nom. duñu en tout cas am nañ kii daal en tout cas ayate ñi nga xam ne ñooy jeunesse musulmane bi, surtout jeunesse yi nga xam ne mooy murid bi, buñ leen fekkee ci li nga xam ne nekkuñu ci tamit dañ leen wax ni carrément lii baaxul. duñ fa nekk di leen rayal ak di leen wax ni kat en tout cas nangam. Il faut leur dire que ça ce n'est pas bon, parce que bu nu ko waxul tamit yàlla wax na ko. yàlla njëkk a wax doomu aadama wutal ko ay limite ne ko lii baax na lii baaxul. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw wax nit ñi ne lii baax na lii baaxul. Serigne Touba ñëw wax ne lii baax na lii baaxul. kon ñun tamit bu fekkee nous sommes des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, nous sommes des messagers wala boog des représentants de Cheikh Ahmadou Bamba, nous devons faire la même chose. bu fekkee dañoo gis ne nit ñi nekk na ci loo xam ni du jaaduwul dañ leen wax carrément en tout cas li ngeen nekk baaxul, mais nag daal leen di joxañaat yoon wi nga xam ne moo yoonu jub bi ne leen kat lii moo baax lii moo baax lii moo baax ak lii kon teg leen ci seen tànk. alerte la ci li nga xam ne mooy danger yi nga xam ne moom la bés bi làmbool ci nit ñi niñ ci mooy yàlla, ci nit ñi niñ ci rayee seen xol di ci bëgg loo xam ni lu yàlla tere la, ci nit ñi ni ñu ci amee complexe ci daanaka boo ko feetewul daanaka léegi da ngay kii ak yu ni mel. léegi nag ñuy wan jeune musulman bi ne leen comme par exemple su ma jëlee exemple ci il existe un petit mot dans sa globalité qui nous remonte la morale sur le pourquoi de notre vie sur terre, qui est le saint. Sur le pourquoi de notre vie sur terre, qui est le saint. Alors notre fait doit être de tuer nos besoins immatériels, de s'éloigner des parcimonies de la vie, des parcimonies, autant pour moi, des parcimonies de la vie, car la Saint-Valentin a pour finalité d'obnubiler nos cœurs. kon li muy wax foofu mooy comme que am na benn baat boo xam ni sell lay tekki, sell boobu daf noo war a delluwaat ci li nga xam ni moo tax yàlla sàkku ñu, ci li nga xam ni mooy sunu waruwaay ci kaw suuf, te du lenn lu dul jaamu yàlla ba fexe ba leer goor gi nga xam ne doomu aadama bi ñàkkoon na ko mu amaat ko ba yëg yàlla ci xolam ni mu ko daan yëg, parce que doomu aadama sunu bam da ko sàkk ci leer. gannaaw ma ko wàccee ci kaw suuf nag mooy yàlla ko tuur deret mooy tax ba dafay en tout cas ñàkk leer googu nga xam ne amoon na ko. kon jour bi comme tout autre jour pour un musulman doit être le jour de se rappeler de son Seigneur, mais le jour aussi, comme on dit, de se demander pourquoi sa vie en tout cas sur terre, et aussi d'essayer de tuer ses besoins immatériels et aussi de s'éloigner des parcimonies de la vie, comme Cheikh Ahmadou Bamba ni mu ko waxee ne en tout cas jàmbaar dëgg du ki nga xam ni dem na ci xare rey fa ay nit yu bëri, waaye jàmbaar dëgg mooy ki nga xam ni fexe na ba noot bakkanam. te gannaaw loolu tamit
saxaaba yi bi ñu noppee ci guerre sainte bi nga xam ne mooy jihaad ji bi ñu noppee yonent bi day leen ñi ngi jëm léegi ci jihaad ji nga xam ne moo gën a mag saxaaba yi ne ko yonent bi ñun ak jihaad yi ñu def yëpp ak liñ ci rey ci nit ak liñ ñu rey le nga ne yooyu yu ndaw la kon jihaad ju mag ji moom nan la war a mel mu ne leen jihaad ju mag ji dëgg mooy xeex ak sa bakkan te xeex ak sa bakkan du leen loolu xeex ak li nga xam ne moo la yóbbu ci nga mooy yàlla waaye moo la yóbbu tamit ci nga am yenn xalaat yi ci bés yu mel nii au-delà du Saint-Valentin sax yeneen jours yi sax jullit bi rawatina ak murit bi warta am yenn xalaat yi jëme ci yenn yi mais xam nga nit ñi sont tendance à mettre au-dessus l'amour des choses mondaines ci li nga xam ne mooy bëggeel gi nga xam ne dañ koy am ci yàlla terewuñu ñu bëgg nit ñi terewuñu aussi ñu bëgg différentes choses yi nga xam ni moom la yàlla sàkk mais amour boobee dañu koy def ngir yàlla tax waaye mbëggeelu yàlla nekk ci kaw mbëggeel googu mbëggeel gi ñu bëgg ne bañ koo sut ba indi ci suñu xol ñu fàtte yàlla bay di ko moy à travers mbëggeel googu wala boog bay def loo xam ni tere na ko à travers cofeel googu nga xam ne am nañ ko ci lenn ci càkkateef suñ borom parce que boo xoolee yonent yàlla Ibrahim sunu borom bi mu koy reyloo Ismaïl loolu moo taxoon mu koy reyloo parce que boobu toog na ay at yu bari amul doom dem na ba màgget sunu borom may ko doom nag léegi daanaka yàlla gis ni temps bi mu joxoon temps bi mu ko joxoon joxatu ko léegi mi ngi foog Ismaïl di kii ak yu ni mel suñ borom nag bëgg a xool ndax kii cofeel gi mu am ci doom ji dafa dem ba faw ko sama cofeel gi mu amoon ci man en tout cas léegi nag mu ne ko da ngay rey Ismaïl léegi nag bi yàlla gisee ni Ibrahim tëral na Ismaïl ngir rendi ko suñu borom kat xam ni Ibrahim cofeel yàlla moo ëpp ci xolam cofeel gi nga xam ne am na ko ci doomam kon yàlla dafa nekk koo xam dafa fiir boo koy dugal ci sa xol du bëgg lenn loo xam ne dana nekkaat ci xolam ci xol boobee lu may loola moo tax it Serigne Touba sax loolu lañu jàngal ni man awma cofeel du sama doom du ci sama alal du ci sama mbokk kenn laa am cofeel ci moom te mooy yonent bi te ku am cofeel ci yonent bi am nga cofeel ci yàlla kon fexe ba en tout cas mbëggeel gi nga xam ne danañ ko am ci càkkatee fi dal te nit jiitu ci mu bañ a dem ba fànq mbëggeel gi nga xam ne am nañ ko ci li nga xam ne mooy yàlla suñu borom waaw parce que su boobaa rek léegi mbëggeel boobee dafa ñuy conduire vers le côté négatif même bu fekkee mbëggeel googee bëgg yàlla da ko lal toujours dafay conduire nit ki vers le côté positif toujours daf koy conduire ci yoon wu jub toujours daf koy teg ci yoon wi nga xam ne moo jëm ci yàlla. Par méconnaissance certaines personnes expriment leurs sentiments émotionnels en offrant leur conjoint tout ce dont ils ont besoin donc ça c'est pas interdit mais le plus important c'est ce qui arrive maanaam alors qu'en réalité ils ont laissé à rade ce coin de solitude intérieure qui définissent leur identité spirituelle maanaam ñi ngi jël ay mbir yoo xam dañu koy jox ñi nga xam ne ñoom lañu am cofeel ci ñoom waaye dañuy fàtte ce coin de solitude intérieure ça veut dire xol bi nga xam ne moo nekk ci ñoom parce que ni nit ki di soxlawee lu koy dundal xol bi tamit loolu lay soxlawee lu koy dundal te xol bi lenn rek moo koy dundal mooy am cofeel ci yàlla xol bi lenn rek moo koy dundal te mooy am cofeel gu réeree ci yàlla ba yegg foofee nga xam ni Rabiatul Adawi tolloon na fa di wax ne man jaamootuma yàlla ngir bëgg àjjana jaamootuma yàlla ngir ragal sawara waaye maa ngi jaamu yàlla ngir cofeel gi nga xam ne am naa ko ci moom am na sax koo xam ne amoon na cofeel lool ci Rabiatul Adawi bés mas na ko fekk mu toog mu yónnee ko mboole seen rek loo xam ne gànjaru na or ak mboole seen lu jigéen soxla bi mu ñëwee Rabiatul Adawi da koo rey ne ko Harouna Rachid yow de ay rey nga ma def ndax li nga ma may nii gis naa ko ca sama borom te ñaanu ma ko man li may ñaan chaque jour mooy gën a jege sama borom li may ñaan chaque jour mooy sama xol leeru yàlla gën ci ëpp sama xol ma gën a bëgg yàlla ngir gën koo mën a jege daan ne am na ko nekkoon ci wetam di doon ñaan wàllum àdduna mu ne kat kii la ñaanam nangu kon nañ ko jox waaye boo ñëwee tamit ci hadisul xudsi suñu borom daf ne xajuma ci suufu juróom-ñaar xajuma ci asamaani juróom-ñaar waaye xaj naa ci xolu jàmm bi nga xam ne bëgg na ma sopp man kon cofeel gi gën ci cofeel yi mooy cofeel gi nga xam ne jàmm bi daf koy am ci yàlla te cofeel googu
au delà waruñu ko wutal jour chaque jour rek dañ ko war a suuxat ngir mu gën a dund ngir mu gën a màgg ndax cofeel googu rek mooy en tout cas cofeel gi nga xam ne moo war a nekk ci xol bi comme ni ma ko waxee ci audio bi njëkk ne en tout cas ki nga xam ne mooy yonent yàlla Ibrahim fexe na ba rey mboole seen loo xam ni cofeel la gu nekkul bëgg gi mu am ci yàlla ci xolam